Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi, mbégte bu rëy la tey jii ma mën a xëyaat ngir waxaat ci kàddu aji sax ji. waaye tamit nuyu naa leen bu baax ci suba gi nga xamante ni yàlla mayaat nañu bis bi mu nekk bisu jàmm, bisu mbégte, te di leen nuyu bu baax fi ngeen nekk te di leen yéene jàmm. di ñaan tamit kenn ku nekk si ñun yàlla dooleel ko. bu fekkee tamit am na mbokk muy jaar ci coono wala keneen ku ñuy déglu, maa ngi ñaan tey jii ci suba teel bi borom bi man laa dooleel, man laa wéral, borom bi tamit man laa jàppale ngir mën a wàcce teewaayam faj bépp li nga xamante ni saafara la wala jàngoro ci turu Yesu Christ. mbokk yi, duñu noppi ak duñu tàyyi mukk di wax ci li nga xamante moom mooy kàddu aji sax ji. ni ma koy faralee di wax muy genn kàddu gi am kàddu dëgg gu wóor gi nga xamante doomu aadama daf ko soxla. kon loolu moo ñuy dugal tey ci lii nga xamante ni moom la ñu dëppee suñu njàngale, mooy suñu ngëm dafa war a yokk bés bu nekk ba pare sax. ñu ngi jàng ci bataaxal ñaareel bataaxal bi Paul bind waa Thessalonique, ñaareel bataaxal bi mu bind waa Thessalonique saar 1 aaya 3. mu ne bokk yi, mënuñu lu dul sax ci sant yàlla ndax yéen. loolu jaadu na ndax seen ngëm di gën a sax te mbëggeel gi ngeen am ci seen biir ku nekk ci sa moroom di yokk lu bari. mbokk yi, lii la ndawu Paul wax. mu ne bokk yi nga xamante ñoom la bokkal ngëm, muy jàngu bi nekk Thessalonique, mënuñu lu dul sant yàlla ndax yéen. duñu noppee sant yàlla ndax yéen. sant yàlla bu baax ci li nga xamante moom la def seen dund. sant yàlla bu baax tamit ci meññeef bi nga xamante ni am na ci seen biir. ndaw Paul nee na duñu noppee sant yàlla ndax yéen, maanaam di gërëm yàlla bu baax ci li nga jaarale ko ci yéen. mu ne loolu jaadu na, loolu dafay lu jaadu ndax seen ngëm di gën a sax, seen ngëm gi nga xamante dafay gën a sax, seen ngëm gi nga xam dafay gën a yokk, ngëm gi nga xamante ni saa su nekk ndaw Paul dafa doon gis ni ñu doon màggee ci ngëm, te ngëm gi tamit gën a sax. mbokk yi, ngëm waxoon naa ko fii, ndoorte la, waaye tamit dafa war a mel ni garab gi nga xamante ni dañ ko war a suuxat. dafa mel ni garab gi nga xamante ni ba muy doon lu ndaw nga ko jëmbat lu tuuti, waaye nga jëmbat ko rek daal di koy bàyyi noonu. dëgg la jëmman nga ko, dëgg la tamit am nga ngëm, nee nga gëm nga rek, foofu nga yem. waaye tamit ñu mën ko misaal garab googu nga xam ne da nga ne jëmman nga ko rek, léegi pare nga ji bàyyi nga noonu. waaw mbokk yi, ndax garab googu boo woy di ko toppatoo ak di ci def ndox, bàyyi ko noonu rek te doo ci sot ndox saa su nekk, lan mooy xew ak garab gi bu yàggee? ñun ñëpp xam nañu ko, garab gi dafay mujj dee ci lu wóor, dafay dee. lu ko waral? ndaxte amul ndox mi nga xamante ni mooy mën a tax ba garab gi mën a amal dund. ndaxte garab gi dafa soxla ndox ngir mën a dund. kon ngëm tamit noonu la, baax na muy jéego mu njëkk suuxat, waaye tamit ngëm dañ ko war a toppatoo saa su nekk, maanaam nit ki di ci sotti ndox muy gën a sax, di gën a jëm kanam. ngëm gi dafa war a màgg, waaye warut a yem benn place rek. garab tamit noonu la, garab bu amee ndox am lu ci doy toppatoo bu ci war, garab gi du yem benn place rek, waaye dafay wéy di sax, di màgg di màgg di màgg ba àgg ci foo xamante ni tamit war naa mën a meññ ay doom. suñu ngëm noonu la, dafa nekk ci diggante bi nga xamante ni diggante bu war a màggee ba baa tamit nit kooku tamit tàmbali di am meññeef, maanaam dundam di meññ, mu am meññeef bi nga xamante ni maanaam dina wér ne kii ngëmam gi nga xamante ni moom la dooroon maanaam am na njariñ, te it gis nañu li nga xamante ni loolu la jur. kon ndaw Paul loolu la wax jàngu bi nekk Thessalonique, ne leen seen ngëm di gën a sax te ànd ak mbëggeel, ndaxte mbëggeel googu tamit am na solo. mbëggante dafay bokk ci li yokk suñu ngëm. mbëggeel gi ngeen am ci seen biir, bëggante
ni ki mbokk yépp dafay tax dafay gën a yëkkati suñu ngëm. kon na nga sax ci mbëggeel googu ku nekk ci sa morom kenn ku nekk di yokk lu bari na mbëggeel googu di yokk saa su nekk te lu bari mbokk yi. kon fii laa yem te li ma lay bàyyil tey mooy na nga toppatoo sa ngëm mu mën a sax mën a jëm kanam mën a yokk lu bari kenn ku nekk su ñun war nañu. kon nañu borom bi barkeel tey jii ci subateel bi te di ñu dooleel kenn ku nekk ba ñu mën a toppatoo suñu ngëm di ci def ndox bis bu nekk mu mën a jëm kanam jërë ngeen jëf maa ngi lay jox dig daje ba beneen yoon.